aborder match bi ak ni ñu ko terminé da ngay gën a am yaakaar ci équipe bi basket bi parce que elles ont perdu de 5 points alors que mënoon nañu gagner match bi c'est toujours comme ça le sport boo waree gagner parfois da ngay gagner parfois nga war a gagner perdre donc dañu di encourager seen entraîneur. Tout à l'heure j'ai posé une question à une de nos anciennes Lions, Larry. Ma ne ko mais Larry, tu as perdu combien de finales dans ta vie, dans ta carrière? Mu ne ma j'en ai perdu 5. Ma ne mu ne ma mais tu vois Astou Traoré, elle n'a perdu que 2 finales et elle en a gagné 5. Tu vois donc il n'y a pas à rougir. C'est ça le sport. Tey Nigeria moo gagné sans être supérieur à l'équipe du Sénégal. Boo xoolee match sur l'ensemble du match il y a eu beaucoup d'erreurs individuelles yoo xam ne xëy na coach bi prochainement booy beneen compétition dina ko corriger mais erreur yooyu dootuñu ko commettre. Donc ñu ngi encourager suñu Lions yi di féliciter nag Nigeria yi nga xam dafa ñëw en terre sénégalaise gagné Coupe d'Afrique Afrobasket 2019. waaw personnellement ñuy gis comme fu Sénégal di dem rek lu ci bari dañuy dégg personnellement moom personnellement jël avion dem seetaani leen encourager leen soulager leen sa bëgg sport tey ci Sénégal comme équipe bi li nga wax léegi nee na ki nga laaj sànq nee na perte na 5 Astou Traoré perte na 2 gagné 5 lan nga leen di yokkaat tey. personnellement waaw mais man moom dama am passion su ma nit ku ne am ak li mu bëgg man sport mooy sama passion fu mu mën a am ci àddina mu mën faa dem dinaa dem seetaan yi am na ñoo xam ne boxe la ñuy seetaan yi ñi judo ñi karaté ñi beneen sport man nag sport en général mooy sama passion moo tax bu ma ko mënee rek te su ma jot mayee ko ak su ma wér dinaa dem seetaan yi donc ñii nga xam ne ñoo perdre tey perdre nañ tey mais bu ëllëgee dañ gagné incha allah. waaw boo xoolee tey équipe bi dina am ñoo xam ne dañuy bàyyi wala dañuy dem am ñu fi des ñi leen di remplacer ak ñi fi des ban encouragement nga leen jox pour prochaine fois. àddina mooy doxee noonu daan nga fi dégg ku ñuy wax Adidas. Adidas 1 daan nga fi dégg ñu naan Adidas 2. daan nga fi dégg ku ñu naan Gaucher. mooy papa yi xale bi sant Diop. daan nga fi dégg ñu naan Jules Wane. mooy papa yi xale bi sant Wane. daan nga fi dégg ku ñuy wax Apollo Faye. ñoo déggatoo leen Mathieu Faye. déggatoo leen Mame Penda Diouf déggatoo ko. Mariam Ba déggatoo ko. te Astou Traoré ngay dégg. Koumba Sarr Mame Diodio et cetera donc sport mooy demee noonu ñii ñooy xew tey bu ëllëgee ñeneen xew alors léegi nag le challenge c'est que ñi xew tey mën a fexe ba ñu fàtte ñi xewoon démb alors loolu nag la ñuy toll ndax ñi xewoon démb yëpp naqar nañoo dindi ndax Adidas yaakaar naa ci jamonoom bokkoon na ci ñi dàqoon a football ci dàqoon a basket ci Afrique Mathieu Faye noonu Serigne Dayer idem ñoom gagné nañ Jeux africains Alger maa ngi koy wax Abdoulaye Diaw démb Sénégal Côte d'Ivoire à 8 minutes de la fin la Côte d'Ivoire nous menait de 24 comme 20 points mais au finish Sénégal moo gagné moo leen dóor de 3 points donc ñi fi newoon démb ala kuliyal nam ñu leen remplacé tey mais ngal la ñi leen remplacé tey mën a fexe bañ fàtte wala xel yi demaat ci ñi fi nekkoon démb kon nag jaaraama ñi fi nekkoon démb mais jaaraama aussi ñu nekk. ok waaw une dernière question mais maanaam man père est-ce que du jar léeg-léeg tamit ñu laaj la ci histoire du Sénégal parce que li nga lim nii lu war a jaadu la tey nga toogoon séddale ko Sénégalais yi ñu xam. waaw mais bon ñi topp sport ñi nga xam ne sport intéressé na la li may wax ni xam nañ ko ndax man bi ma amee fukki at ak juróom ba léegi maa ngi seetaan sport muy football naa muy basket naa muy handball naa volleyball muy volleyball naa leen rek laa def pour athlétisme maintenant naa def saut en hauteur donc am na lu ma fàttaliku loo xam ne boo ko laajee Ablaye Diaw ba nga Ablaye Niang wala ñi nga xam ne xam nañu sport Sénégal dañu ko firndeel ndax nit ku ne ak li ko intéressé comme ni ma suma métier avocat intéressé ma xam grand procès yi am bi ma prêter serment wala avant ma prêter serment ba léegi noonu la ma sport intéressé muy football di basket di handball di mbër di bëre di sport yëpp daal donc loolu yàlla moo ko def ci man en tout cas fekkee nañu match bu neex malheureusement dañ ñëwoon pour yóbbu victoire du Sénégal Nigéria mujj na jël ndam li yàlla na leen jig ñu nit suñu joueurs yi ñu ngi leen di encourager pour que prochainement ñoom itam ñu mën a gagner coupe bi pour Sénégalais yi aussi seen mobilisation tey dafa exceptionnelle fu ne la ñuy jógee li nekkoon ci biti moo gënoon a bari nekkoon ci biir terrain bi yàlla def na sax match bi jeex na taw bi ñu doon ñaan depuis quelques mois suñu borom indi na ko xëy na lii moo gënoon ci ñun xëy na lii la yàlla namoon ci ñun xëy na bu ñu amoon ndam sax
taw bi du taw mais comme ba ñàkk nañu mu taw alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. jërëjëf personnel merci.